waaw taxaw seetlu nag mooy kon niñ ko daan waxee ñaari cas yi amnistie bi Karim Wade Khalifa Sall lépp loolu coow li loo ko gis-gis loo si dégg loolu daa rax politique waxoo dara parce que ñun ñëpp xam nañ ni coow loolu dafa rax politique maanaam Khalifa Sall Karim Wade Macky Sall mi ngi xool ni muy salaa yi nga xam ne nekk ci lu xaalis nga xam ne bu ëllëgee bu boobaa kenn ñetti dañuy xool Macky Sall kii affaire yi man démb mobilisation bi centre yeeg secrétaire yi def te taxul ñoom liñ bëggoon mu am ko waaw gis nañ gendarmerie ñëpp tax mais gis nañ tamit jeunesse bi engagé wu nañ léegi nag Sonko jotul citation boobu koy wane daa war a wuyu ji loolu nag buñ ko defee du erreur ñu ak tayeef la parce que bañ dalee wax projet Mame Mbaye Niang ak Sonko 2 février safarla kon boobu yàgg na kon tey buñ tawee ba tey ñu naan kii mooy dañuy làmbatu di xool fi population bi toll su nooyee ñu ne doñat Sonko su dëgëree ñu bàyyi instant yi dañuy xool ba xam askan bi buñ téyee Sonko na la ñuy réagir ak buñ ko bàyyee loolu kese la leneen ak gis nañ Sonko dem mu gàddu balam wane xapi non dafa mel nag Sonko day mbalak waaye ñaawal waa nguur gi quoi day ñaawal waa nguur gi mais nag noonu la ku dekk yàlla dina la wàccal ki la fitnaal ku bon ku nekk yàlla wàccal ko gis sa xel kii mu nekkoon seen taxaw